asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan yéen ñi nga xam ne yéenay suivre Dakar Buzz ak yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Authentique Prod ñu ngi leen di nuyu kenn ku ci ne ci turam ak santam tey nag bu ñu ñëwee fii naqar moo ñu fi indi ak ndogal muy xale bi nga xamante ni moom la ñu faat muy Omar Nguer ñu faat ko ci anam bu ñaaw fii ci ginnaaw raay ñu toog ak ki nga xamante ni mooy waajuram bu góor ñu di ko wax Matar Nguer tey nag looloo ñu fi indi ñu bàyyi ko moom mu présenté wu moom mi nga xam ni mooy papa ci Omar Nguer di xale bi nga xam ni moom la ñu faat ñu ngi lay nuyu. waaw ku baax ñu ngi lay ziar di la màggal. waaw Cheikh Matar Nguer laa tudd Matar Nguer nag moo gën a siiw. cheikh bi tamit lu ma dab la. waaw cheikh bi dab na ma pendant 20 ans maa ngi koy dund. voilà mais Matar Nguer moo gën a siiw ginnaaw raay. waaw wala Kaana mais Matar Nguer moom lañ gën a xam mais cheikh bi moom waa Njàmbe Daaru ñoo ko def ci man Baye Gueye moo ko def ci man muy sëriñ boo xamante ni yëmbal la nekk koo xam ne day tàggat nit fekk la ci état bu suufe yóbbu la fu kawe yàlla boole ñu amaana moo indi turu Cheikh Matar Nguer damay wax ni liiru gan ci ñun ay micro team ñu wala caméra voilà. ginnaaw loolu cheikh bi ñu lay laaj maanaam xale bi nga xamante ni moom la ñu faat muy Omar Nguer maanaam moom mooy kan kan mooy Omar Nguer. waaw nekkoon na koo xamante ni wax ci moom métti na ba fi métti di am parce que mun naa wax ni miracle la ma gane see moom jamono ay année 2005 2004 laa xamante ak yaayam ci jamono boobu mu nekkoon xale am âge bi doomam am tey génn àdduna ñu xamante. moom yan at la amoon. bi muy gaañu 17 ans net la am bi muy gaañu di dugg ci 18 ans am yaayam tam bi muy gaañu même âge boobu la am. maanaam ndax mën nañoo xam yan relation la amoon ak gone bi nga xamante ni moromam la ñu wax ni moo ko faat yan relation la ñu amoon ñoom ñaar ndax xaritam la wala dëkkandoom la wala lan la. waaw man tamit li may wax rek mooy na waajur yi yar doom yi man amaana maa ko jur mais ci anam bi mu juddoo ak kaawam critique bi mu critique ak metti bu mu metti tax na man ak xale bi dëkkuñu. muy sama doom boobu mosuñu dëkk waaw mosuñu dëkk bokk na ci sax amaana lu ma gën a tuutiloo wala lu ma gën a parce que fu ma jaaroon ak yaayam dafa metti moom mu juddu bu mu juddoo tamit mooy ay famille yaayam téye nañ ko di ko toppatoo ni ñuy toppatoowee comme ñëpp yar ko vacances jot mu ñëw fi comme di ko ñëpp di defee ak seen doom yi yàlla dogal ñu faatee ko fii kon amu fi woon ay xarit man loolu laa mën a wax. kon ki ko faatu xaritam. non du xaritam xale la comme moroomam mais dafa luus daal ci deewam dafa luus man bu may blâmer ci état laay dem après pour ñu jóg. maanaam ndax mën nañ xam ñoom lu ñu jote woon ñoom ñaar ci lan nga ci dégg wala lan nga ci xam ñoom ñaar lan la ñu jote woon ba faat gi am. waaw xam nga fii Sénégal la kaay ma wax la moo gën a yomb kaay ma jox la man wax naa la bi ñu faatee sama doom bu jigéen bi ma tuddee yaay moo ñëw tàggee ma ko mu ne ma. papa yeewul yaa ngi nelaw rek lu xew man sama yaram dafa yendoo metti mun ma jam nañu Omar benn wax laa ko njëkk wax mooy Omar dee na ba léegi tiimu ma néewam ndax ñu ma metti nga jur sa doom ñu fekk la nga toog ñu ñëw annoncé la ko kan moo la ko annoncé nga ni. sama taaw bu jigéen boo xam ne moom yaayam laa ko tuddee ndax ki ñu rey nii damay wax ne moom xamul yaayam 5 mois yaayam dafa gaañu waaw yaayam def na ma Baye Fall def na ma gladiateur def na ma nitu yàlla. parce que da doon wax ne maa ngi yow la moo tax mënuñu couple bi mënuñu ko maye affaire de tëgg ak pël nii xam nga expliqué ma mais muñal xale bi nga bàyyi ko fi nga dem liggéey après quelque temps mois ma ñëw ñun ma yaayam dee na ma nekk ci xare bi di souffrir 18 ans 19 ans. xëy ñu ni ma dee na loolu laa ci am mais ñun ban Sénégal lañ nekk. lu yoon wax bi ñu ko faatee. waaw yoon moom comme li may wax rek ñun Pikine lañ dëkk ginnaaw raay lañ dëkk suñu yoon bi day def liggéeyam bu baax. mais damay wax rek li may wax muy adjoint say muy police ginnaaw raay def nañ li ñu war def yëpp nag mais ni laa leen ko waxee ni leen dossier yi du leere ci yéen parce que man mënu ma ëpp xale bi ki may xeexal ma ëpp ko doole ñu ray ko ray bu ñaaw comme kañe seen biir kër. bi ñu ko rayee jot nga ko gis. xalaatuma ko xaruma ma gënal. parce que ba tey tegoo ko gër. xalaatuma ko sama dund. parce que dama doon rêvé moom mu suul ma. dañ siy tooñante des fois mu fekk ma toog di tux cigarette ma père bàyyil tux
looy xalaat man ni ko da nga xamul lekk parce que am naa lu ma metti ay 20 ans di ko muñ. kañ nga mujjee gis xale bi. bi mu ñëwee ni ma damay préparer dem màggal père loo may jox ma ni ko tey mënu ma la jox sa maam dina la jox 10 000 mais man sooy dem naa si jàpp 5 000 waaw loolu moom dénkante nañ ko. loolu ngeen mujjee waxante. loolu lañ mujjee waxante mun ma fóot nañ sama yére ma wàcc ko fi dem daara ja ci góor yàlla yi falaa tëdd fa la ma sama doom bu jigéen fekk tamit xamal ma ne ma carrément diw jam nañ ko kàddu bi ma ko njëkk wax mooy diw dee na parce que xamul loolu defuñu si moom loolu wax naa la depuis mu xaw a xàmmee am na coow ñu yóbbu ko Fatick Diouroup mu fay jàngee fa la jàngee ba am BFEM vacances la fi ñëw di waajal màggal fóot ay yéreem lu ma ci am mooy dee na. kon vacances la ñëwoon nii fii. vacances la ñëw mosuñu dund ma ak moom 2 mois yi mat depuis mu nekk bébé ba yaayam gaañoo ba nu mu âgé mosuñu dund 2 mois ferme ñu koy dund ma ak moom mosul am si nga am sa doom. kon daanaka ki ko faat ci vacances am bi mu ñëwee nii la xamante ak moom wala la gisante ak moom mu faat ko. waaw li ma far ci wéewu bay daal benn xaritam lañ sàcc vélo mu ànd ak xaritam bi dem fa di kalaame bi mu kalaamee ñu dàq leen. ki ka faat xale la comme moom dugg si biir néeg bi jël paaka dab ko. waaw fu nekk mu bënn ko ci yaramam bi ma ni boobu justice bu dee mi ngi may dégg waajur xale bi lan la ñuy xaar si ñoom. kon ci anamu rayin bi ay jam-jam la. ay jam-jam yu metti te bari ci yaram bi. waaw loolu moom mooy li am man nag tiimuma koor gisuma koor mais li ma for ci weewu bay mooy blessure yi ñu wane ci moom yiñ la nëbbu moo ko ëpp. ma ciy xaar justice tamit. mu def liggéeyam. maanaam tey jëf yu mel nii ñu yàgg di ko gis ci banlieue bi jëf yu mel nii tey lan nga xalaat ne lan moo koy sabab ci banlieue bi lan mooy sabab jëf yu mel nii ci xale yi ci yarin yi la wala ci lan la. waaw man de comme lu may wax rek ñun ay guide spirituel lañ dafa am lu ñu yëkkati jamono soxlawuñ kër soxlawuñ lenn soxlawuñ kuñ dimbali mais lenn rek mooy suñu fayet mooy nit am liberté nit ñu xam ne du ginaar. nit du kaña ba lu ma neex wax ko wala lu ma neex def ko yooyu avant tout mooy premier pas boo xam ne bu ko état xeexee ba jëlee ko fii du nit ñi lu leen neex nga leen di wax après mu jeex nga toog nekk sa jàmm nit ki di souffrir yooyu mooy premier danger bi topp mooy sunu arène bi ak làmb ji ñuy forcer nii c'est faux man gëwuma ko man personne voilà mooy mënuñu nekk si ay guddi yu bët setagul nga indil ñu arène bi tegal ñu ko fii technopole li xew sax fa la xewee n'est-ce pas mais buñ ko defoon ak université est-ce que banlieue bi duñ leen changer si ay yeneen affaire du damay ŋàññi làmb wala parce que ñu ñëpp ay nit lañ dañuy soulager di fo duñu ñàkk nag di ñànki mais fi ñuy xaar banlieue bi mooy ñu tas leen sax yóbbu ñii Kajoor ñii Bawal nit ñi am jàmm parce que ñun jàmm moo ñu gënal xaalis jàmm moo ñu gënal lu ñu mën a am lu ñu mën a am ñu jàmm moo ñu gënal parce que boo juree rek di nga xam li may wax jàmm mooy luñ supérieur mooy li nga xam ne moom la jàmm yëpp di xaar si labbe beeg sëriñ seeg ñëpp ñi ngi xaar si ñoom jàmm màggal gi li muy rëy yëpp ñaan yëpp jàmm la jàngu bi li ñaan yi di rëy yëpp pour la pour jàmm am loolu. maanaam tey lan nga gis ni mooy saafara si parce que ñii ñi ngi wax ni peine de mort dañ ko war a teg ci dëkk bi ñii ñi ngi wax ni ku nekk ngi jël solution yow lan nga gis ni tey mooy solution bi ci jëf yu mel nii ndax rey bi bari na lool ci jamono ji. waaw rey bi bari na ba fii gën a bees la fi nekk nag. gën a métti la du am ci kaw suuf gën a bees la moo fi nekk mais man li ma gis ni mooy indi cause bi bari na torop bari na. loo gis ni mooy saafara si. waaw saafara ndax d'accord nga ci peine de mort. man personne dama adduna bi yëpp dégg maa ngi lancé message Ousmane Sonko muy Diomaye peine de mort na ngeen ko indi bu ngeen ko indiwul ku rey nit ñu rey la ñun population bi ñun ñooy taxaw fa doo ngeen ko indi ñun ñoo koy def kon dañ leen ciy xaar même pas une semaine rey nañ nit taal ko. wala ki nga rey dañ ko taal est-ce que ñooñu xaar nañ police non dama lay laaj est-ce que ñooñu xaar nañ police dama ne rey nañ nit même pas une semaine ñi ko rey ki ko rey dañ ko taal dama ne est-ce que koo xaar na justice. déedéet te pourtant ki ñu rey mi ngi couronne mi ngi bande ci loxoom xama ci tànkam. di wane ni police la jógee. ak ça di wane ni moom jeel la jógee li ma bëgg a wax mooy jeel bi muy jeel maan yëpp nañ ma mere nañ ma bàyyi pour mala la du pour nit. man benn problème laa am ci kaw suuf mooy nit bu mu rey nit même pas 1 an 2 ans génn aj ay mbagg ñu bëgg ko def garaat def la star def la bandi façon boobu ak ku am combat dinaa la def nii ku baax am loo xam ne ñun ci ginaar yi lañ koy xaar wala bëy voilà man nag personne man yàlla laa laqatuwuma voilà yàlla laa gëm gëwuma benn tarixa fi nekk bi yàlla lañ gëm
mais cause bi mooy ni ngay déggee dese si côté musulman yi ak yenn jëf yi doo ko gis déggee ci côté chrétien yi te pourtant ñu bokk leen luñ jox am déet un seul message véhiculé tous les prophètes benn xam-xam la ñu yónni ku yàlla mos a yónni te yonent bi du juum du jaawale man bu ma bëggee def ñaawteef sax war naa la xool ngir jëmmi yonent bi ñu la bindee su ma la bëggee wax yenn sax war naa la xool ngir rus la ngir jëmmi Muhammad bi nga taxawee mais ku la dàq di julli moo la dàq def ñaawteef. ñu gis ni sa doom bi biñ ko faatee juróomi fan lañ ci teg ñu faat Aziz Dabala interview bi mu mujjee def mi ngi ko defee ci sa dëju doom yan relation la amoon ak sa doom yan relation la amoon ak yow ba ñu gis ko ci kàddu ci dëj bi ak kàddu yi mu yëkkati woon mu mel ni kàddu koo xamante ni ku énervé wu loon ku meroon la ci faat bi ñu faat sa doom ñu teg si juróomi fan moom ñu faat ko. waaw man tamit comme lu may wax rek ci Aziz li ma bët may xoolee sama doom laa koy xoolee damay wax ni benn kër moo dox suñu diggante day ànd ak suma frère bu ma bokkal ndey ak baay muy Samba. depuis ñu commencé seen soo bi si ñoo bokk benn kër gi ñaawul nice ñu ngi dund mu ngi yaatu voilà amaana relation maam ak Aziz sax ma ak Samba man Aziz daf may woo ñu toog waxtaan ni ñu débat ni dugg ci nit lu tax muy bañ nit ndax man yàlla laa daf may poser question. kon Aziz amoon ngeen ay relation bu xóot sax boo xam ni du lépp lañ mën a wax. est-ce que du looloo waral bi ñu faatee sa doom mu taxaw yëkkati kàddu yooyu ndax loolu mooy dernière interview bi mu def doo ko dem. ah Aziz de li ma mën a wax man dafiy ñëw di seet sam frère bi. yaayam mu ngi fii tout près sama ginnaaw tabaski rek fi la ko defee du toog guddi gi léeg-léeg mu maskaw sax ñëw fi seet si famille bi ak yaayam dellu nekk si affaire am mais man daal parole bi ma mujjee dénk ñu ciy wax dalal na ma fekk ma sama nekk parce que sama doom bi ñu faat ni bëggoon na musique bëgg ay showbiz ay rap mais man personne jànguma sama papa dafa sonn si man jànguma ma ni man sama doom yëpp dinaa fexe bañ tekki dara ci dëkk bi man sama rêve loolu la woon. divorcé naa 6 ans seren nangu ma takk jabar ki gaañu ni chaque jour dafa may sonal père marié naa la defal sound man ko man takku ma jabar kër laa bëgg wala oto laa bëgg wala nii tooñ ko mais bu dee comme kaawu Aziz moom moo ma gën a déranger sax sama kaawu doom parce que li ma mujjee dénk mooy nit du mala mais yow dalal dinaa fexe ba adduna bi yëpp dégg la. Aziz moo la wax loolu. billaahi wallaahi wa taalaahi ak waxtu yàlla bi yàlla bu ma ko jiitu moom fi ñu ko tëj noonu fu mu dee noonu wala man fa ñu rey sama doom yàlla bu ma ko jiitu wax bi ma Aziz njëkk mujjee wax mooy sang bi muñal yow da nga bëgg yàlla muñal mais nit du mala na la adduna bi yëpp dégg li may wax président Ousmane Sonko bu dee yaa ngi may dégg Diomaye yow mi jógee ci kaso bi barki démb xëy nekk président bu dee yaa ngi may dégg nit du mala faaw nit ñi dëpp dellu ci yàlla nit du mala foofu laay waxee gis nga li may wax nii même bu ñu ma rayee li Aziz wax ba ñu ray ko man nañ ma rey après man personne tant que peine de mort amul fii nga jëf ñu wan la jëf bi nga jëf fii la dayoo bi toll ñu jëf la lu toll noonu après nit ñi dañuy dellu si jàmm mais mënuñu nekk réew moo xam ni tey boo déggee demee ñun la kii wa def crime Xaadim lay tudd Fallou lay tudd ak Alaaji Abdou lay tudd mais est-ce que jikko yooyu la ñooñu bàyyi si ñun yow nga ni jullit laa rek yéen yi war nga ko rus a def waxumaa nga koy wax voilà di bëggee tamit waa kër Cheikh Ibrahima Niass yëpp fu nekk lañ lay woo di naqarlu ndax Aziz su ñëpp la man loolu laa mën a wax voilà soo bis nag nekk na mbir bu bëri tuuma may lancé tamit message muy mbokk artiste am yëpp wax ni deewu Aziz bu si nit bersi na nit ñi dal te dimbali famem wala waajuram yéene bu mu moon ci mbokkam yi ngeen doxal ko man xam naa Aziz je connais bien Aziz maa ko yar bi muy am 10 ans laa nekk ak moom donte bokkuñu dëkk bokkuñu lu ñuy dund man enrif laa moom soo bis la gëm mais dañuy partager des fois mu laaj ma ni ma nit loo ci xam ma ni ko nit bu ko tubaab gisee si xaj day jaamu xaj bi nit lumière divine la li may wax nag ku xam yàllaa ko xam waxuma ku jàng ay téere wala nga yem ci ay sëg ak sigi li may wax nii laa wax ku xam yàlla moo ko xam Aziz daf may poser question yooyu man yooyu ko neex si man léeg-léeg mu ñëw ni ma sang bi yow rek laay topp man ko toppoo ma bu ngeen feccee clip sangam joxoo ma mun ma bàyyil ma taw la man ko du ma laal taw man seq nañ wax yooyu 2000 nga may jox dama yàgg ngay làkk sama téeméer yow ay sombi ay sam yeneen mbokk yi dañ doon yendu fii di fi fréquenté man ak ñoom tam jàmm lañ mos ñu seq leneen waaw lakum diinu ko ma leem diini soo bis lañ gëm mais li mettil suñu dëkk bi man du ma naan ataaya kenn du fi naane ataaya damay lekki masi kenn du lekki masi may lancer message mbokku artiste am yëpp nañ waaw ndànk mais justice bul nelaw sinon peine de mort boo ko fi tegul man personne li may wax nii bu tey si guddi gi bu leen neexee ngeen faat ma ku rey nit dañ la war a rendi la comme ni nga ko reyee ku jam nit dañ la war a jàpp jam la jarutul ay tëj parce que xam nañ lu xew bu dee ma reyee nit man si laay am buzz si laay nekk capot ci laay mais
est-ce que ñu nag tubaab yi ñoo bokk ni ñu dundee donte nag du ñu ay tubaab ay négro lañ ay nit ñu ñuul lañ dama ni nit laa wax bu ko tubaab gisee si garab sax day jaamu tubaab bi day jaamu garab gi nit bu ko nit ndax lumière la nit lépp luy baax ak luy taraanga daf ma siy tooñ ndeysaan léeg-léeg mu gis ma ni ma nii dégg naa sa benn aaya nga ni lépp luy leer ma ni ko fii lépp lu fi baax mi ngi baax ngir leeru yonent yàlla Muhammad ba moom dafa may tooj naa ma taalibe Seydina Muhammad man yonent laa ma ni ko man yàlla laa maa moom seq nañ wax yooyu loolu moom mën naa ko témoin ci moom waaw bu ma jeexee ba ñu waxtaan ba àll bi tàng léeg-léeg mu ne ma man bàyyi ma ci yonent bi loo bëgg mi ngi ci yonent bi ma ni ko man moom maa ngi ci yàlla parce que dañu xaw a bokk jugement boo dégloo interview am ni mu waxee da ngay xam ne xol la waxee ku rey nit nañ ko rey te moom la ñu rey après. waaw loolu moo yéem ñëpp ndax daanaka dernière interview mi ngi ko def fii ci sa dëju doob bi mu nekk nag lu metti moom it anam bi ñu ko faatee nekk anam bu metti lool ci ni ñu ko expliqué ni ñu ko nettalee ñu la doon laaj sa kàddu gu mujj tamit. waaw sama kàddu gu mujj daal mooy comme li ma wax rek muy ñi yëngu ci showbiz borom alal borom xam-xam borom daraja ku yàlla mayul sax maa ngi lay woo sama combat bi pour vivre liberté nit am jàmm fépp fu mu mënti nekk ku waxati nit lu ko metti ñu jàpp la tëj la ràpp dootoo génn waxuma ngay xalaat di ko def de parce que nit la yàlla dara jaal wala xad karam naa ngir banne Adama xanaa ñun alxuraan bi dañ ko sëlmoo Aziz loolu lay jox ñaxtu man daf ma koy ñaxtu man personne man yàlla bi daf ma koy ñaxtu yow lu tax defoo lii man ko man yàlla laa boo xumaa ak nit ñi ni ñuy jaamoo yàlla parce que ñii dañoo sëlmoo yàlla ñii di ko dund voilà melokaanam comportement am dina trompé ku nekk mais xolam bi yàlla man mën naa dóor sama loxo ne mi ngi àjjana billaahi wallaahi wa taalaahi ma sikk saakan sama doom mi ngi safara parce que dama ko xam as bi sama doom am da ko am nekk fii ñu bokk koñ bi voilà lu nekk dégg na ko nag Aziz lii la Aziz laa la bu ñëwee ni ma sang bi seexul mu rabbi sëriñ nante bi loo wax ma ni ko tawfeex de nii ak nii pare nañ ci mu parce que loolu lañ seex sam frère la mu dem ma nekk sama jaam mu tourné ay affaire am nekk si affaire am mais li ma bëgg a ñaxtu mooy muy sëñ Muntaxa na ma dégg xalifa sëñ Mansour si na ma dégg laayeen jàngu bi maa ngi woo ñëpp pour vivre nit am jàmm foofu daal laay xaar réew mi soxla ma nit jox ma dërëm nag mais nañu fight pour nit am jàmm foofu laay waxee parce que fi la ñuy bàyyi li ñuy xëccoo nii waaw mais li ñu gën a mën nag mooy dañuy gis nga ko li ñu war a wax duñ ko wax fekk lu amul benn njëriñ loo xam ne UCG la war a dem direct ñu siy xëy di ci wax li ñu war a kaas rey sunu dund gi mooy na nit am liberté ci boppam na nit am jàmm man daal jàmm laay xëcc jàmm laay ñaan maa ngi woo borom alal di woo sëriñu diine di woo xalifa généraux yëpp di wax ni sëgg beeg sigg bi dëgg la baax na mais fexe leen nit ñi xam luy njëriñam foofu laay waxee sama dernier kàddu loolu la di yeesu bu wér voilà di la bëggee yow tamit Lamp Fall Ndoye di wax ni naqar taxul nga ñëw fi waaw dund nañu ay at xamante nañ li may wax amaana lu ci bëri baatin la du lu ñuy wax ci ay télé wala ay média voilà am naa lu ma metti mooy ne état jóg sinon fajal sa boppay am de ay yàlla lañ nag moo tax ñu mën ñu bàyyi leen ñu bàyyi def leen ñu def mais bu doon avant xam-xam bi gën a si ma nii ñëw na nii wallaahi billaahi lazi laa ilaaha illallah leer na ara sa kursi gis nga li waa Thiès def kooku ñu ko raw la ñuy taxawee fii mais loolu nit ñi duñu ay ginaar duñu ay mala tubaab bi ñuy sànni xeer seen dàll seen mbalit sax ñu gën julli gu bari lañ sonal ak nit ñi ak woor gu bari ak koo gis mu lay gëmloo diine mais intérieur am dara yàlla nekkul ci xolam nañu raxas xol yi te def ci yàlla xol bu yàlla nekk doo def yenn yi xol bu leer yonent bi nekk doo def yenn yi ki fi jógee nag li ma mën a seede ci moom ku bëgg yonent bi loolu laa mën a wax ci moom man yàlla laa heure bu ñëwee naa mën nañ affronté man yonent laa loo bëgg demal ci yonent bi man ko man li may xam ci yàlla laa koy xamee waaw loolu moom sama rakk la dañ ciy waxtaan di ci weccante kàddu bu baax may teg foofu sama loxo di leen jaajëfal yéen ñi fi teewit voilà di masaw ay famem di leen wax ni metti na ba fi metti yam mais nañ gëm ni instant xëy nañ daaj ko nañ gëm ni keneen ak keneen xëy rey nañ ko adduna moom nii lay doxee rek adduna kër waraakoon la même boo ko jàppee jàpp la voilà mais nañu fexe ba deewu Aziz bi nit jaare fi am liberté ba faw ci adduna bi fépp mooy nit du mala man foofu laay waxee voilà di yeeslu bu baax Lamp Fall Ndoye jërëjëfati kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal mi ngi noonu mu nekk Cheikh Matar Nguer wax dëgg yàlla ñu xam ko mu nekk nit ku baax nekk nit koo xamante ni nit ku am taalibe la ni mu waxee nii sax xëy na li xew la waaye nit ku am dal la nit ku am taalibe la ñu lay masawu di la jaale li nga xamante ni moom la ñu bokk muy sa doom bi dem di Omar Nguer
di jaale tamit waa kër Aziz ndax benn kër bi la kër ñoom Aziz a ngi nii kër ñoom Omar Nguer mi ngi nii daanaka benn kër a dox seen diggante mu nekk dëj bu metti ndax ci dëju Omar ci la ñu mujjee gis Aziz mu def interview juróomi fan lañ ci teg ñu faat Aziz mu nekk lu metti gis ngeen ko ci dëju Omar bi la mujjee gis ak Aziz ak kàddu yi mu waxanteeg moom kon nag ñu leen di masawu waa kër gi ak waa koñ bi yëpp di leen jaajëfal di ñaanal tamit ñi nga xamante ni ñoo fi jóge yàlla yërëm leen xare leen àjjana oyofal suuf seen kaw kon ñu leen di wax ni mbokk yi ñuy seetaan lii lañu leen indiloon mu nekk métit nekk naqar di leen jaajëfal ba beneen yoon